salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk docteur Massamba Gueye doon waxtaan ak yéen te leen di ñaan ngeen baal ko àq te mu baal leen àq ndax li ñu ñaan rek mooy kàddu yi di gën a rafet ci penc mi ndax Sénégal daal daanaka wax ju ñaaw dañ ko bëgg a def façon naaru góor rek war di ko dañal ku la gën a dëgëri kàddu rek defe ne moo la ëpp dayoo ci penc mi wax dëgg te waxee ko nu rafet mën naa ne waaye lii xew ci réew mi ëpp na nan dal te wegante ak lu nu mën di xëccoo lu ëpp tuuru te lii mi ngi bëgg a ëpp góom nag dana wér waaye wax ju bon ba xasee ba dugg ci nopp kenn mënatu koo faj kenn du ko fàtte kon mbokk yi ñun ñëpp ay mbokk lañ ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee ñoo bokk réew mi bokk lu ñu bëgg ndax mënunoo xam ne dara jaru ko fi sunu doom yaa ngi ubbi seeni nopp di ñu déglu ndax li ñu yaree sunu doom ci biir kër gi nit day wax lu rafet nit day jëf lu rafet ndax ñun mag ñi ngi koy jëfee nit nag boo yar nit ci mu baax da ngay fexe ba gën koo baax kon nay rafet wax ji nay rafet